Tonton Djibi yow dafa melni yow da nga jëri joon ay mbuss lu ko waral kat bon bi dafa demon marché ñew ñu ne ko do dug bon bi mo demon marché pour ñew ko Ousmane président Ousmane ñu ne ko do dug ñu balé ko mo dem bok jëli ko xam nga lo metti kon yow fim ne ni yow da nga joggé marché ñew wara togg ñu ne la do dug mo dug da and bi ñu war ko c'est que di ma dem li ci ñu auto sandis la yor tek ci ndox bu toy liñ diké fi 5 di ma dem la liñ diké fi gaay déñ ñu dugul ku len dem lañ wax ñu leen kër pro lañ jëm ñu dugul dugul ñi dem taxaw ci osam ñu ñu gën leen fi ci le kër bu xam né fu dañ ko yobu kër ma antaja te duñ def te duñ ko fét 5 di ma dem ma gi ram gënéré légui man may dem di jëli sen nak tonton Djibi yow dafa melni yow da nga jëli joon ay mbuss lu ko waral kat bon bi dafa demon marché ñew ñu ne ko do dug bon bi mo demon marché pour ñew ko Ousmane président Ousmane ñu ne ko do dug ñu fa lek mo dem bok jeli ko xam nga lo metti kon yow fim ne ni yow da nga joggé marché ñew wara togg ñu ne la do dug mo dug da and bi ñu war ko c'est à dire 5 di ma dem li ci ñu auto sandis la yor tek ci ndox bu toy liñ diké fi 5 di ma dem la liñ diké fi gaay déñ ñu dugul ku len dem lañ wax ñu ne kër pro lañ jëm ñu dugul dugul ñi dem taxaw ci osam ñu ñu gën leen fi ci le kër bu xam né fu dañ ko yobu kër ma antaja te duñ def te duñ ko fét 5 di ma dama gi ram gënéré